asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi amatan mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax fas yéene indi sama gis-gis wala man sax luy bàyyi ko ci man as lay tudd sama gis-gis ci kàddu yi Serigne Cheikh Thioro yi ensemble te murid yi am ci gis-gis li tax nag mooy du caagi ne ku nekk a wax moom ay day njaboot ci yoon yi di fi ab donga nag donga bu dee ci Touba moom donga la fa. moo tax su may wax ak moom may wax ak koo xam si yéen a bokk yoon wi su boobaa nag yéen ñi mu seqal wàllu politique xaar leen ma tuuti rek ndax nekkul ni may wax ak moom dama leen cee laalaale li may wax ngeen nga xam ne ci moom la yem ñi bokk ak moom ci wàllu mbokk yi itam maa ngi leen di wàggaral seenu wet lool man Serigne Cheikh Thioro en tant que député laay waxal député à l'Assemblée nationale. Serigne Cheikh dafa mel ne ni Serigne bi gisee. ci sàmm woor may dëkk bi da nga cee war ak moom xalaat da ngaa jàpp ne yow xëy na état bee ko war a def su doon waxee noonu rek lay am sax waaye kenn mënu koo nangu moom day mel ne nag da ngaa bëgg a jël Touba roof ci ron état te murid gi nag moom moomoo ko ba war koo maye di ko neexalee sab sëy nag ndax yow yaa waxoon ni jeeg nga bu sëy ak ki nga sëyal ci wàllu politique te doo tas. jeeg nag ñaareew ngir sëyam neex moom mën naa jeex sax lu moomul maye ko waaye bàyyi fi yoon wi nag moom duñ ko nangu Touba kii tere ak di digle kenn la muy Cheikh Ahmadou Mountakha ndax war na ko wala waru ko kay war na ko ndax ñim digal war na leen a digal kay war na leen a digal kon la ma yaakaar ne moo cay wàllu état mooy seet la sëñ bi bëgg état jàppale ko ci te loolu itam ñoom xam na nañuy jaare ba def ko ndax sëñ bi junj na ay yoon waxtaanu statut spécial ngir dëkk bi ñu gën koo mën a aar ci li nga xam ne warul mooy bokkul ci tànnuk sëñ bi danaa def nag ay jotaay ndax da ci am ñoo xam ne ci biir dañ leen di tontu ñoom ñuy taxaw naan ay nangam constitution réew mi araamalu ko wala yooyu du caagite lu constitution réew mi terewul rek nit da ko war a def terewul sàngara di waaye est-ce que daa tax ab jullit war a naan soo xasee ba majeur consentement terewul nga seq ku la neex di waaye ndax dafa tax ab jullit war a seq ku ko neex ba noppi mbooleem yi nga xam si sax dafa dagan ci sariatul islam am na fu muy araame nit ki soxnaam dagan na ko waaye bu armalee bu defee takbiratul ihram soxna sa araam ko bu armalee ci aj soxna sa araam ko su armalee ci weeru koor jàpp koor soxna sa araam ko ba keroog muy dog xurumu màkk bee ñuy tere ko fa rendi jàkk am luñ fa tere boo xam si terewul ko ci yeneen bërëb yi maanaam foo gis rek dafa am luñ fay tere Touba sëñ bee fa tere yii mu tere te yooyu yëpp boo ko seetee daray njëriñ amu ci am na ñu nekk ci biir di guddal naan football islam aayalu ko kay islam aayal na football islam lépp lu nit ki di carte te carte mooy lépp loo xam ne day am ñu gagné am ñu perte day am ñu gagné am ñu perte islam tere na ko ba ci li ñuy tuddee sànq waxtu loo xam si benn njëriñ ñëwu ci ba tey islam loolu da koy tere ndax sànq ak dund la Sëñ Tuubaa nag moom lii mu bëggul ci réew mi li mu bëggul Tuubaa rek la bëggaloon waa réew mi yëpp bañ la ko waaye nag ginnaaw fii nee nañooy état la ñu yor te état moom bañul nangam bañul carte bañul jox jigéen ñi aw carte ñuy kii léegi kon sëñ moom da koy tere rek ci dëkkam kon moom li mu war a tere war na koo tere kenn du ko nangu ko nga wax nag dañ koy nangu de yow li nga wax noonu fi mu toll du dëgg ndax da nga wax naan loolu kenn du ko nangu kenn mënu koo nangu kay mooy am de ndax sëñ bi moom néewul Sénégal yëpp def leen nangam ci ab dëkkam la ko yemale ñam digal itam loolu lañ déelanteeg moom jëfe ndigalam ak bàyyi ay tereem kon nag damaa yaakaar ni nekk ab député Serigne Cheikh Thioro nekk député du nekkul ni moo jeexal cër yi député man xamee ma ko ci cër yi Serigne Touba joxe waaw député fi mu toll man jàpp ma ni loolu maanaam sëñ bi daal denc na cër yu ëpp ak député ndax am nañu ko gàlla woon ñoo xam ne fan yi lañ tekki seen gas am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir suuf te yóbbaale wuñ ko lu fi romb di dem rek moog état yi ñoo yem Serigne Touba nag nekkul ci benn ronu kenn te loolu képp ku la ko dig ni la naa taxañ Touba ba mu jekk jox la ko nee ko danga may nax rek mënoo ko loolu kenn mënu ko Serigne Touba du kuy nangul buurub àddina lu mu bëgg rek mu def ko
loolu da ngay laaj tubaab yi ñoom ñoo gënoon a am sañ-sañ ndax ñoom liñ fi rey fan yii lañ doon xoolaat tefaange juñ fi def ci ay tirailleurs tubaab yi ñoom noonu la ñuy def waaye bin dajeeg sëñ bi itam mësu leen a nangul lu yàlla bañ waaye mësuñu koo bañ loolu yàlla bëgg jaamu yàlla gi yàlla sant fu ne def na ko fa Sëñ Muntaxa mi du ku ñuy xoqtal wala di ko jéem a boole waa àddina ñii kenn ku ne takk rajo di wax Baay Faal yi nangam nangam di tuuma naan dañuy làmb jigéen ñeeg di làmb awra yi jigéen ñeeg di làmb seen bopp yi loolu dara du ci dul dëgg ndax bu doon dëgg ngeen caméra ko wane ko kenn wane ko fi benn vidéo koo fi gis gaa yi xotti gaa yi nangam ñaare boo seetee maanaam moo def la tax ñu xotti war maam ndax dafa xotti worma yi dëkk bi ñu xotti war maam faaw ñu bàyyi Sëñ Tuubaa ak dëkkam bi ak lim ci bëgg te lim fay tere lépp bakkan képp la gaa yi ko mënta bàyyi nag ñoom ñoo sonn ñoo bëgg a ñëw ba ci biir dëkk bu tabax ngir yàlla bëgg faa dund bakkan te yàlla ak bakkan nag dañoo waroo moom Baay Faal yi nag moom Sëñ Muntaxaa moo leen jox ndigal ci biir kaaraange ak Sëñ Tuubaa itam la ñu nekk Sëñ Tuubaa mi Baay Faal loolu nag su taxee am ñeneen ñu jug fii naan Baay Faal yi nangam diabolisé wala yooyu loolu taxu leen a bare ndax ñoom ajuñ seen mbir ci kenn Baay Faal yi màjjaaluñ fi kenn laaj ñu kenn jàppaleñ ci ndigalal sëñ bi li leen war ñoo ngi ci Xelkom gi ñoo ko def ñee ñu ko def jumaa ji ñoo ko def nii ñu ko def wala bokk nañ ci li mujj ci seen ndigal duñ jug mukk ci ab liggéey seen bi Xadi Faal nga ca Kanzul Kitab Baay Faal yaa ngi ci complexe Mbàkke bi te noonu la ñu waajalee korité waajalee ko Tabaski ak addiya yi ngir li Sëñ Tuubaa bëgg di dox ñoom xam nañ seenu xeetu jaamu yàlla la mu doon taña nga ci diabolisation bii nii ku fa dem ñu jàpp sa doom ñenn ci imaam yi wax ak ñenn ci ñi bëgg dara ji yi wax dañuy dem di ñaan intervention fekk seen doom a xotti ndigal ñu waroon a jàppale sëñ bi seen biir kër ni ko lii bu ko génne wala yooyu waaye tey ku ci sa doom sol jippu effacé sol haut décolleté da nga naan jipp bu gudd la soloon haut ba moom doo ko ñemee wax fekk liñ tere ci jipp bi lañ tere itam ci haut bi nañ waggaral sëñ bi dëkk bi ni nga xamee ni dëkk yu mag nekkoon na fi lu mel ne ay Saba lu mel ne ay Iram wa daraballahu masalan xaretan kaanat aminatan mutmainatan yatiha risquha ragadan min kulli makan fa kafara bi an'amillah fa adaqaha allahu libasal ju'i wal xawf sunu borom moom bu dëkk bu nekk ngir sengam day nekk ci lañ ko sance bu dañ ko sanc ngir yàlla suñ seetaanee ba loolu dara leneen ndax ko sunu borom wàcce am mbugalam Tuubaa gi nag moom du ci bokk moom xarasaha allahu min kulli makruhin wa maqufin bi jaahi man haajara ilayhi li ihya'i sunnati sallallahu alayhi wa sallam li fa Sëñ Muntaxaa bëgg su dee état bi ñoom ñu yeewu lañu ñu am ñu leen di xelal lañu yaakaar naa ne liñ bëgg mën nañ koo am suñu demee ba Sëñ Muntaxaa te yaakaar naa du weesu sëñ bi kenn du ko def ijbaar forcé ni ko lii wala lii waaye day dem laaj ko loo bëgg ma taxawee ma wax la ko ay jamono moom joxoon na ko fi police ak gendarmerie waaye ginnaaw pénalu réew mi waajalul ku sol jipp bu gàtt wala mu dégradé wala yooyu ñu tëj ko kon léegi nag sëñ moom teg na ko ñeneen ñoo xam si xam nañ lan mooy ak taalibe ñoom ndax moom ci la ñuy dund mooy seenu jaamu yàlla bu yóbboo ngeen jéem ni nojj làmmiñ nag mënta lekk moroom moom toñurul Sëñ Cheikh Thioro Touba nag yow doo foofu sëriñ donga nga fa te sa communication mën nga koo jubbantiwaat ci samay nattukaay ndax des na lu bari xaw ma nag at yi la ñaa ngi 89 nga gane àdduna ak yooyu xale nag maanaam mën na dugg ci yu bare bari waaye maçon yi nga xam ne li des ci àdduna bari na lool Sëñ Muntaxaa lim def yow nga ne faaw nga nangu ko de ndax yow loolu say baay sax mënuñu koo bañ amul sa benn baay bu ñëwee génn contesté ko kon loolu day wane ne xale nga rek ay xale te yaakaar nga ni fi mu ne am nga sa maxraja pëndëng mooy am nga sa jawfal fara ndax député gi nekk nga nekk te teewul nit ñi di lekk di naan di doxi seeni soxla munoo moom àddina àddina moomoo ko yow ab donga nga ci yoon wi rek nekkul ni boo nekkee député rek léegi da ngaa tiim kenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi wala da ngaa tiim murid yi tiimoo leen di ab donga nga waaw faaw nga xam du caagi ne da ngay Touba da nga faa am kaddu ba man di wax naan nañ ko defee nii assemblée bi jéem a la waxtaan ci statut spécial Touba am ko ngir yi ñu fay tere yëpp ñu mën koo constituer su ko defee dénk ko état mu yor ko di ko doxal waaye bu dul loolu nag ñun Baay Faal ñoom ñoo ngi fi rek ba keroog li Sëñ bëgg di ko am Baay Faal daal mosuñoo jàpp kenn ñi mënoo jàpp kenn yóbbu ko ci kër Cheikh Ibrahima ñu xool ko mu correct koo gis ñu yóbbu ko fa rek boo xoolee am na lu tax ñu yóbbu ko fa loolu kenn mës koo weddi te kenn mës ta ñëw filmer doom ji lam soloon ni lii la soloon ñu jàpp ko kenn du ko def dañuy nekk di wax rek naan lu jot la sol lu kii la sol ñu jàpp ko yóbbu ko waaye wax jooju nag ni ma ko waxoon ni coowal mbott yi moom mënta tee naa ni gaynde yi ca manding ma indiwaat
benn vidéo rek ci waxtaan ak mbokki Touba rawat na nag xale yi ndax xale moom léeg-léeg di nga ko bëggal ci àddina loo xam ne du ko xam bari waa na koo xam ne bi mu màggee lay rëccu lu bari lu mu doon def xam ne ndekete amaaqala ak ndof la woon rek ndofuk ndaw waaye maa ngi leen di giñal ci yàlla mbooleem lu leen sëñ bi tere ci dëkk bi rek amalu leen njariñ te kenn du ko weddi nag xam nga dëgg du sori dëgg moom boo ko waxee day yombal nangu mooy mbooleem loo gis sëñ bi wan loo leen ko ginnaaw njariñ ñëw ci loolu mooy benn ñawka gi bi ci des mooy lu ngeen gis sëñ bi dëgmal leen ko lu ngeen di bëgg lépp ci la nekk mbooleem li dee fi bëgg di ko sàkk ak a xemmem ak a tokkamtiku mu ngi ci topp ndigal mbooleem lu dee fi ragal ak di ko foñ ak di ko daw ak di ko jañ mu ngi ci tere yi boo bàyyee tere yi mu mucc te yéen am benn dëkk boo xam si ki ko sanc boole nañ ko ci sanckatu dëkk yu mag yi ndax Seydina Ibrahim képp la nduróol nu mu sanc ab dëkk mooy Sëñ Tuubaa dëkk boo xam ne màggin wi ak melo wi ak boo fa nekkee ni la jaamu yàlla di yombee xeetu eau millénaire yi ak xeetu décolleté yi ak suufes yi ak yenn xeetu jupe fante yi ak korok-tog yeeg jumbux aawdi yeeg yëpp yow dañuy senge ci bàkkaaru bët maa am na benn waajur woo xam ne dafa dund ba yàgg silmaxa dab ko fekk dese nag dund tax koo màgget sax bi ko nit ñi di masaw mun leen alhamdulilah du ma sonn sax ci faj ko ndax man yàlla teggil na ma bàkkaaru bët li des sama dund kon Sëñ Tuubaa yéen dafa ñëw faliyakun xisnan wa daban yaa samat tawalla nii wala takil nii la ahad yàlla Sëñ Tuubaa da ko ñaan mu utal ko kaaraange gu wér gu sax te loolu bu mu ko batale kenn wala takil nii la ahad googu nag moo tax sëñ bi li mu bëgg ci dëkk bi moom waa yoon wee ko man ndax nañ bàyyi état jàmbur la état laïc la état bañul sàngara bañul carte bañul jigéen séq ku ko neex na consentement am état sukkandiwul ci daray sariya te ñun julli ñi nag sariya la ñu yàlla teg waaye mën nañoo maslaa ak état nag ndax ay kaddu yu bari lañ boole mooy ay voix ban fal kenn loolu jabriya la lu am doole la ndax kaddu yu baree booloo waaye ci biir kilifteefu état googu nag da ci am loo xam ne moom Sëñ Tuubaa moo ko moom loolu nekkul ci benn loxoy état yéen seen interlocuteur ci biir Tuubaa googu du yéen ak état de yéen ak sëñ bee te mboolem ku ngeen di naw ak jiiteem akum xelam ak ñawam ak taaruk ni muy yore Sëñ Muntaxaa ca raw yéen ñëpp nangu ngeen ko Baay Faal yi ñooy seeni soldaar ñoom noonoo murit bu ñu xam ne ak Sëñ Tuubaa ngi ci yow soo leen wooyee yónni leen ñu dem ñooy ñi gën a oyof ci àddina ñooy ñi nga xam ni niñ nangoo sonn ci njariñ luñ jëmee ci taalibe yi duñ ci nangoo dañuy tiim nangami gileem loj ko tiim nangami nag inxiraan ko miswi ko ñoom dem lekk som bi mboolem lu leen sëñ bi digal nangu nañ caa def seen alal ba àgg nañ ci ñoo xam ne dañuy jaay seen oto jaay seeni kër ngir ndigal ngir yéen léeg-léeg ñu ñëw di leen baleel ba ci seeni buntu kër ak di leen jëmbatal fonk leen ndax yéenay njabootu sëñ bi àddina tey bëgg a ñëw jaxasee leen ak ñoom ba gis ñoo xam ne yaakaar ni Baay Faal yi seeni noonu lañ fekk bu ngeen xamoon li seen xol yi naqaawatul xal bi gi nekk ci ñoom nga xam ne Sëñ Tuubaa rek lañ waaja ñoom suñ sañoon duñ daje kenn buñ sañoon maanaam dañuy xëy suba ba ngoon jot duñ jàpp kenn ku wàcc worma yi loolu mooy seen ndam ñoom waaye nag nañ waxante dëgg xam ngeen yéen Touba am na ñu fa dugal yàmba am na ñu fa dugal drogue am na ñu fa dugal sàngara am na réseau prostitution baat yoo xam ne ku ko laal raxasu ci loo xam si Touba la tudd xam ngeen ko xam ngeen ne am na fa yéen ci booy yi am na ci ñoo xam si da ngeen di suus
léegi nag loolu lañ leen bañal di su leen bàyyi ngeen yàqu maanaam yéen du ngeen nekk ci biir sëñ bi ba noppi di yàqu mooy faaw ngeen ñëw nu waxtaan nu normal mooy faaw ngeen ñëw normal ndax su boobaa bu ngeen bëggee nu boot leen di leen yóbbu ngeen di xëyee ko wàcc sax nu def ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa waaye nag tamarut gi mooy féeteerlu ni sëñ bi bokkul ci ñi àddina war a jox kàddu muy digle fi mu toll yéen ñu ci bari dañuy ŋaang jëmale côté palais ak ensemble jëme ko ci état di ko jéem a kalaame ak sëñ bi te yéen ku ci dem ci kanamu ab commandant boo xam ne sëñ bee ko ëppi at ëpp ko daraja su ne la noppil nga nopp bu ne la simil kab bi nga simil kab bi bu ne la toogal nga toog jàpp ngeen ni ñoo leen war a digal waaye sëñ bi moom waru leen digal moom te loolu Napoléon ak De Gaulle ak Jules Ferry ak Molière seen liggéey dafa yaatu ci loolu mooy day dégg ku taxaw naan état naan constitution loolu ay nit a ko def yoo xam si Sëñ Muntaxaa ngi ci seen kaw moo lay ëpp daraja nag gën leen a xam fuuf àddina ba noppi gën leen a ragal yàlla maanaam constitution yi réew yi nit ñi di kii xaw ma ñu ko bind ñaan lañu waaye maa ngi jàpp man ci sama xel ni Sëñ Muntaxaa leen gën a ragal yàlla gën leen a doon ab jullit waaw kon nag yéen kàddoom doy na leen ba noppi Touba di ngeen a nekk ci yoon wi rek waaye yéen ñooy dëkk bi gën a noppalu ci àddina te ñooy gën a noppalu ci àddina li tax mooy dëkk boo xam ne lu baax képp a fa fés ku fay def lu bon itam da koy nëbb Sëñ Touba jug bi jaahi man haajaral qaa'ilu ilayha li ihya'i sunnati rasulillah maanaam dafa gàddaay moom sëñ bi daw nit ñi ak li ci loxoy nit ñi waaye nag fàkk dëkk bu yaatu boo xam si yéen ñi fa dëkk ñëpp kenn du ni Sëñ Muntaxaa ma jaay kër ñëpp dëkk mu senge leen Touba ci kanam nekk ca biir di def la muy def daayira biti réew yi mboolem lu taaru ñu indi Touba daayira yi di jël autoroute à péage bi ñeneen ñi jaar ci xàll wi jóge Linguère di ñëw di indi addiya at mu nekk àddina yëpp wërngal këpp dajee màggal Touba te ndekete loolu ba ko yàllay def yéene ay dëkkaale yi Sëñ Touba kon rafetal leen dëkkin wi